salaamaaleykum. Gis ngeen mbokk mi ak li dal ci kawam yàlla na ko borom bi teggi li ma yàgg wax rek laay waxaat man damaa xamul ana ñoo xam ne dañoo réeroo ci wàllum xam-xam di def xiwaar def niqaas di waxtaan ci wàllum xam-xam kii di indi ay adilla kii di indi ay adilla ci qaala allahu qaala rasul qaala cheikh diw qaala al allaama diw ngeen teeri jee ci ay xaste ak ay saaga man loolu laa mënta comprendre ba léegi. Réseaux sociaux yi moom dérive yi mu yokk ci diine ji dafa ëppi loxo sax dafa jéggi dayo man damaa mënta comprendre naka ngay waxee alquran ak sunna mooy sa delluwaay moo xam suufi bi wala salafi bi ba noppi li alquran digle yow nekkoo ci. alquran moom moo digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu tere saxaaba yi bañ a saaga xërëm yi lii yàlla moom moo ko digle wala tasubbu allazina yad'una min duni allah fa yasubbu allaha adawan bi ghayri ilm yàlla moom moo tere jullit ñi ngir ñiy ŋàññi xërëm yi wala di leen xas wala di leen saaga xoolal ay xeer ak bant yoo xam ne mënuñoo jëriñ mënuñoo lor yàlla ne bu leen saaga xërëm yi. léegi yow ngay weranteeg sa mbokk ngeen wute nga ne danga koy xas wala da ngay xas kilifaam kilifa bu mu mën a doon waruñ koo xas wala di ko saaga ak kilifa bu mu mën a doon nag sax du wax ko du ab kilifab salafi wala kilifab suufi lii mooy dëgg. amoo droit di xas benn kàddu goo xam ne dafay xaw a ñagas jëme ko ci kilifa gi amoo droit di ko wax. beneen ba ca topp wa qulu linnaasi husnan yàlla moo ko ci alquran mais xanaa budul dara sax yàlla waxul jullit wala yéefar waaye nit ñi del leen waxante njëkk rawatina ñoo xam ne nee nañ dañuy débat ci diine wala koo xam ne dafa am kilifa jàmbur loo xam ne lu mu wax ci diine wala lu mu wax lim bind loo xam ne d'accord ci mais mënoo ko tontu te doo ci génnee benn kàddu gu ñàkk teggin. man damay faral di wax ni moo xam Serigne Touba la moo xam Maam Alaaji Malick Si la moo xam Ibnu Taymi la moo xam Ibnu Usaymin la koo ci saaga man damay def attention ci say mbir ndax damay xam ne ñii ay kilifa diine lañ fi nekkal budul dara am na luñ liggéeyal diine. yow xale bu ndaw nga taxaw ñàkk d'accord ak ñoom tax nga ne da nga leen di saaga man loolu laa mënta comprendre wala da nga leen di xas nañ jël sax baatu saaga tegee fay jël baatu xas du yoon. wala tanabazu bil alqaab alquran def ñoo tere ñiy xasante di waxante lu ñaaw ndeysaan am na ñoo xam ne sax waxatuñ man damay déggante ak ay mbokk yoo xam ne dañ may naan oustaz wallahi man de alquran ak sunna laay dund te ci laa fas yéene dee mais am na dérive yoo xam ne tax na bëggatuma sax wax lu jëm ci diine ji. boo doxeewul nu ñuy doxee wala waxeewoo nu ñuy waxee ñoom ñëpp ñu booloo dal sa kaw boo nekkul nit ku dëgër koo xam ne ragaloo lawmata laa'im ci li ngay def yàlla rek nga koy seedaloo wallahi da ngay dellu ginnaaw. lan moo ko waral nit ñoo xam ne li ñuy wax xam-xam bariwut ay adilla yow nga am ci loo jàpp te li ci gën a yéeme mooy ki ngay weranteel day indi alquran indi sunna indi ay waxi borom xam-xam yow nga indi alquran indi sunna indi ay waxi borom xam-xam. damaa xamul débat boobu noonu lan la fa ay saaga ak xaste di wut man loolu laa mënta comprendre te souvent ñi gën a bëri ci réseau yi di wax ñu ci gën a bëri seen alluwe dañoo gàtt alluwe ba mel ni man waxoon naa leen ko fi nee naa leen bés bu werante jeexee ci réseaux sociaux yi ñu war a def ay débat public war a wax ci xam-xam war a ubbi yeneen buntu masala war a ubbi yeneen fànn ci xam-xam moo xam lu jëm ci wàllum fiqh la moo xam lu jëm ci wàllum aqida la moo xam lu jëm ci wàllum ilmul hadis ba ci histoire ba ci miiras ak yeneen fànn wallahi dina bëri ñoo xam ne duñ wax waaye bu dee kaay leen ñuy werante kaay leen ñuy dagg sant nga gis ñu ne lay na cëpp ci géew bi. saaga ab xaste moo warta am ci wax ci yàlla képp kuy wax ci yàlla le fait que sa wax ji nga ne da ngay wax ci kitaab allah wa sunnatu rasul ci ngay wax saaga ab xaste amul yoon ci wax ji. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni sibaabul muslim fusuuq wa qitaaluhu kufr waaye man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. jullit bés boo ko saagaa yëgal ni amee nga cërub faasiq kon dañoo war a moytu xeetu wax yi ñaaw yi te débat ci xam-xam. beneen ba ca topp mooy ab kilifa bu mu mën a doon laa la wax amoo droit di ko ñàkkee teggin amoo droit di yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci daram bi. kilifa bu mu mën a doon waxuma la sax kilifa boo xam ne waxuma la sax suñu mag ñi nekk fii nga xam ne ay sëriñ lañ ay nitu diine lañ waxuma la ñooñ de mais ñi nga xam ne sax nekkuñ ci diine ñi nga xam ne bokkuñ ak ñoom diine ak ñi nga xam ne sax nekkuñu ay nit ci diine waruñ leen saaga waruñ leen xas waxuma laa nag ñi nga xam ne lu mu bon seen dund gi ci diine lañ ko jeexal. li ci yéeme mooy tey ñi nga xam ne ñoom ñoo wute ci réseaux sociaux yi am nañ ay kilifa te seen kilifa yooyu yeewu nañ yeewu gu toll ni duñ yëkkati kàddu gu ñaaw ci public jëmee ko ci mbooloo. léegi lan moo tax yéen ndaw ñi ngeen ne ñooñu ngeen di référence ñooy seeni référence ba noppi royoo leen ci côté boobu man loolu laa mënta comprendre ba léegi. waxtaan bu tàmbalee ci qaala Allahu qaala rasul mujjee ci ay xaste ak ay saaga loolu man moo mënta dugg sama bopp bi ngal nañ indiwaat xel yi te xam ne wute ci xam-xam mënta ñàkk waaye lépp na tegu ci yar ak teggin ñu waxtaan ci xam-xam te ay adilla yi leer te wér te wóor lii mooy dëgg wasalaamu aleykum wa rahmatullah.